sëriñ Tuubaa kenn la. ne sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. ne jaarale wu fa kenn. ne loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wàccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi ursida rabbi isnahri sadri wa yassiri amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. mbokki taalibe yi ñu fas yéene ñëw tey yéen ci histoire Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dooroon nañu ko di leen wax naka la aw yoonam ci géej gi, naka la jaar-jaaram yi, di ñaan lépp luñ ci jublu ci lu baax rek yal nañu ko yàlla boole ñun ñëpp tasaare ñu ko muy aw yiw. di leen wax nag ngeen abonné ci ngeen di bës cloche notification bi te ngeen di aimé vidéo yi, loolu moo ñuy dooleel, moo ñuy gunge. ñu ngi tolloon nag ci maam Thierno bi mu jógee ci bureau gouverneur wala dem ci Sëriñ Tuubaa wax ko li nga ko wax te itam ki mu àndaloon bëggoon koo réeral ba tax mu yeex a àgg ngir Sëriñ Tuubaa yeex a jot ci yonent bi ngir mu yeex a ñëw ngir tubaab bi mën ko attaqué. waaye maam Thierno bi mu xamee loolu ci la mujj waxee waa ji ne ko léegi tee ngaa def lu gaaw ñu dem. waa ji naan ko man daal mënumaa dem ci añu maag mënumaa dem ca réeru maag mënumaa reer ba pare di dox, nañ fanaan ak suba ñu teel a dem. maam Thierno xam ne kii da koy tardeel mu sukkandiku ci xam-xamu biddiw muy astronome li ñuy wax ilmu nujum ngir topp yoon wi mën a dem. keroog maam Thierno ilmu nujum la utilisé ngir mën a dem ci Sëriñ Tuubaa. teel na àgg. bi mu àggee nag fekk na Sëriñ Tuubaa ci bunt bi mu taxaw ne ko maam Thierno mbir yi jaxasoo na lëj-lëj goo xamante ne bii nii faawu ma dem. daan ne ko ba ngay taxaw ak tubaab yi di wax ak ñoom xorondom yi doon dox sax maa ngi koy gis, dara ump ma ci seen waxante. ci la ne ko maam Thierno maa ngi lay dénk njaboot gi ma dem ñëw. dénk ko Sëriñ Fàllu Sëriñ Modou Moustapha. daan ne ko maam Thierno maa ngi lay dénk ñi, dénk naa leen seen baay Thierno tee ci loxoy gone yi daal leen di ñaanal war ci fasu ñu wax xawnullaahi. loolu moom mooy xusóor ya xalat wala ahlu an ni tafarraxat bi mat ñi la si xanu ma diixu asiru. tàqali ko nag njaboot gi ñëpp ngir rek dem nag mën a liggéey yonent bi aleyhi salaatu wasalaam. ci lay demee nag ngir wuy ji woote boobu noonu le 10 août nag ci la demee jeewal, fekk boobu commandant Leclerc moo nekkoon jeewal. ci la demee nag fekk fa lu tolloog ay soldats yu bari ñu war koo jël nag yóbbu ko Ndar. ña ngi koy yàkkante nag naa ko gaawal ñu dem, mu ne leen tey fii lay fanaan, loolu lay ma yàlla wax. ñu ne ko doo fi fanaan, mu ne leen fi lay fanaan. ñu ne ko ayca, mu ne leen aywa. keroog nag foofu nag maa ngi ko woon na ndox goo xamante ni bii nii keroog nee nañ jur yi naan ñu nit ñee ngi mat. dañoo jékki-jékki daal gis koo xam dafa yor ndox mu bari mel ni lu ko yenu, mais li ñuy wax làkk bi ñuy wax ak ñoom bi ñuy wax bokkul. ñu bëgg koo ñaan ndox xamuñu niñ koy ñaanee, waaye nag ñu def ay ses wane na ko ñun dañoo bëgg a naan. ci la yéene ko nag daal leen may ndox ñu nàndal seen bopp, nàndal itam fas yi. Sëñ Tuubaa ne nàndalal ma fas yi nga xamante ni mooy fas yi tubaab yi ndax mar nañu lool. léegi nag bi heure dem jotee, bi tubaab yi yaakaaree ne heure dem jot na, ñu bëgg koo forcé, yàlla jékki-jékki mel ne ku leen rof ay nelaw, ñu nelaw ñoom ñëpp. keneen nag Sëriñ Tuubaa fa la nekk ba fajar jot mu xëy gis tubaab yi ne jànjañ di nelaw. mu daan ne dem leen nàndal fasi tubaab yi ngeen sang leen lu jiitu ñuy dem. ñu dem sang fasi tubaab yi nàndal leen yooyu noonu ñu ne yee leen tubaab yi, ñu jékki-jékki yee leen ñu ne bëreet ci tiitaange, xamuñu sax lu leen nelaw loo woon. ci lañ fa jógee nag jaar Kokki daal di nag dem dugg ci saxaar gi nag war a jëm Ndar. biñu àggee Ndar nag ñu convoqué Sëriñ Tuubaa ci bureau gouverneur. ci la demee nag la fay xew fa biñ ko waxee ne ko ndax liñ lay wax liñ lay tuumaal ne yaa ko def doo fay impôt ba pare nawlawoo tubaab bi ba pare tegoo ñu fenn, da nga bëgg woote jihaat nangam wax a wax. mu ne leen daal da ngeen di woo ki leen xam ne moo leen wax loolu, bu ñëwee ci la wax ji di gën a yomb. bu ko defee dana leer ndax man maa ko wax wala waxuma ko, ndax man maa ko def wala defuma ko, ndax man maa ko nar wala naruma ko. loolu dana leer bu ñëwee. foofu rek lay yem ak ñoom. dem ba caag daa am ko ne leen kii daal ni ma gis nii daray àdduna ñoru ko, mbiru yàllaa ko ñor, kon te ngeen ko bàyyi mu dem rek. ñeneen ñi ne déedéet, kii daf ñuy jaay, daf ñu défier, daf ñuy jaay moom dafa am fit, kon kii mënuñu koo bàyyi, faaw ñu jëflante ak moom.
ci jamono boobu nag am na magi ndaw yu ñëwoon ne dañuy signer pétition ngir ñu bàyyi Sëriñ Tuubaa mu dem ndax kii daal jaamu bi yàlla la rek boo xam ne defu leen dara te dafay liggéeyal yàlla ngir mu day liggéeyal yàlla ci aw yoonam ngir yeesal diine Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ahmadou Ndiaye maa béema nag ci jamono boobu noonu gis na Sëriñ Tuubaa moom yoonu xaadir la ne woon ngir Sëriñ Tuubaa bàyyi nag li muy woote jéem a maslaa rek ba génn ci ndax tubaab bi dañoo amul caay-caay ci la ko nag Sëriñ Tuubaa joxe woon xasit ak asiru ne ko dinaa dem dinaa dikk te yaa may seede Ahmadou Ndiaye baay bi tubaab yi pare wuñ pour bàyyi waaye ngir dalal xelam daf ko jox asiru ne ko dinaa ñëwaat ndar te yow yaa may seede tubaab yi nag ci lañ jëlee décision ne kii daal nañ ko jël yóbbu ko Ndakaaru léegi nag ci lañ ko jëlee ndar nag du weeru koor mais dafa wooroon mu taxaw ci saxaaru ndar ba Ndakaaru ñu yóbbu ko Ndakaaru yóbbu ko nag Kaajal Jóob yóbbu ko ci néeg bu xat-xat boo xam ne néeg bi matul sax 2 mètres booy xool ba pare am ay ram ay jam ay ràbb keroog nee na bi mu njëkkee dugal tànkam ràbb gi dafa jam basar ca suñul wax ne uy ndax loolu bokkul ci contrat bi saa yu waxee ne uy rek day delluwaat à 0 wala sax ñu far ay turam ci turu gaayu yàlla yi nee na keroog moom la sëñ Musaa Ka di bind naan fii laylatil jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu ya naan ko làmbal mu ràmb daj ay ràbb ak ay gobar keroog mënuta sëgg ngir ay tartar keroog julli na fa Baqara ak Ali Imran Jibril tëju ci ji néeg ba leel Quraan yi keroog nag fekk na fa suñu maam Jaara mu di ko ñaax ca di ko dolli daara keroog gis na fa Rasulullaahi mu dee ko lool deesu ko xam billaahi kon nag moom Sëriñ Tuubaa ci li tukki bi yaatu 7 ans 7 mois et quelque ak résidence surveillée bi mu nekkoon yëpp fenn ragal wax ne saa yu ko fàttalikoo nag day bëgg a jihaat muy ñaari guddi Ndakaaru mu ne isa sakata salikal mabita wa salikal amina wa sabuta taarak ila jihaat bi armay nasi walakin sabaanil maay nee na saa yi ma fàttalikoo ñaari guddi Ndakaaru rek damay bëgg a jël fital jihaat ak tubaab bi waaye Rasulullaahi nag moom may wax ma ne dalal xeex bi gañe nga ko ba pare jeex na tàkk mais metti woon na ginnaaw nag biñ ko jëlee Ndakaaru nag wala jëm ak moom Gabon Ndakaaru metti woon na torop boole nañ ko fa sax ak gaynde tubaab bi taxaw di ko yërnu naan ko maa ngi lay souhaité deegu neex boole nañ ko fa itam ak nag waaye gaynde gi dafa ñëw jébbalu ci moom Sëñ Tuubaa la gaynde njëkk a jébbalu ci moom daana am na ñu daan am ay gaynde ñu daan yeri gaynde mais gaynde gu jébbalu ci moom Sëñ Tuubaa ci la njëkk a amee nag wi nag moo ñëwoon bëgg koo mbëkk keroog lañ dara ñëw luy naaw lu am doole daal koy sëq rek yóbbu keroog lañ koy gis nag boobu noonu Ndakaaru bëggoon nañ ko faa sàkkal fexe mu yem fa mais sottiwul ci leen ko nag ne dañ koy dugal ci bato bi yóbbu ko Gabon te Sëriñ Tuubaa bi muy jógee Ndakaaru di dem Gabon biñ koy dugal ci bato bi xamul woon ne sax Gabon la jëm wagon bi mu duggoon benn saalum nag mooy dugg ci wagon bi daal koy siyaare nuyu ko jox ko àddiya daan ne ko yow laa dégg ñu ne yow yaay sëriñ bi nga xam ne yow lañu war a yóbbu Gabon maa ngi lay siyaaree lii di fasante ko lere ak yow nee na ci turu saalum boobu laa déggee ne ndekete man Gabon laa jëm ci tukki boobu noonu nag buñ ñëwaatee foofu la ñuy dooree di leen wax in uriidu illal islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.